muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifa ak yoon wi Seydil Muxtaar Sëriñ Seex Mati Lay, ñaan suñu borom dolli ko dëgëral ba li mu yéene ci yoon wi suñu borom def ci lu kawe njort. di nuyu bu baax a baax jawriñ yi bis bi ci biir kër gi soxna Aminta Mbakke bintu Cheikh Mouhamadul Moustapha. di nuyu mboolem bokki taalibe yi ci ron baas bi ñëpp, di leen ziyaara bu baax, di ñaan dañu fas te yéene ko ci bis bi yal na ko suñu borom nangu. di yëkkati benn tomb di ko toftal ci tomb bi mbokk mi doon waxtaane léegi muy sëñ Mamor, mu doon nettali waxi Cheikh Mouhamadul Moustapha muy mbindam, te mag fu mu nekkul ay waxam moo ko fa nekkal. li mu bind moo ko jëmmam toogoon di wax ñooyam, ndax mbindam rek la doon nettali. noonu nag tomb waxtaanu bindu bi nga indi tey mooy waxtaane lenn ci diggam ak Cheikhul Khadim, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha lenn ci taxawaayam diggam ak Cheikhul Khadim ak taxawaayam gannaaw Cheikhul Khadim ci njaboot gi ko Cheikhul Khadim bàyyal. loolu itam liñ ci jublu rek mooy fàttalante ci taxawaay yu rafet yi nga xamante ne mag ñi doon nañ ko taxawee démb ak bërki démb, te muy ndono loo xamante ne ni dañu ko fee bàyyil, xalal nu aw yoon itam wuñ mën a jaar ba mën koo jëfe. doon itam ay bind yoo xamante ni waxtu wu ci ne war nañ koy fàttali ngir nu mën koo dund ci biir kër yi, dund ko ci pénc mi, dund ko ci réew mi. ndax ab nas la boo xamante ni dana indi jàmm, dana indi ak déggoo, dana indi itam ab développement, ndax jàmm bu amut, déggoo amut, développement du mën a am. loolu itam liñ ci bàyyee xel rek mooy moom daf daan wax ni dundub doomu adama lu mu gudd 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 weesuwut fii la gane àdduna, fii la nekkoon, fii lañ ko rob. dundub doomu adama weesuwut ñett yooyu. mu ni kon da ngeen di fexe ba fii la ji rafet. maam Cerno Birahim waxoon ni àdduna ci ay rëdd rekk lay mujj, ay rëdd ci la àddunay mujj. mu ni fexe leen ba bu leen kenn gën a rafet ay rëdd, ndax jamono da koy waxtaane rek. te Sëñ Blaat mu baax mi daf daan wax ni ginnaaw boo dikkee àdduna ñëpp xam ni ñëw nga àdduna, soo ko génnee ñëpp xam ni génn nga àdduna, diggante bi loo fi def nit ñi xam nañ suñ ko waxee ak buñ ko waxul. kon nit ki war naa rafetal ak nekkinam ci diir lim fiy nekk, ndax lu ñuy waxtaanee bu ëllëgee rekk la. te wax nag la ca dàq mooy la nga xamante ne nii lu ñëpp mën a jariñoo la, luñ mën a waxtaane ci pénc yépp la, ndax lu baax rekk la. moom nag li ñu bëgg a waxtaane ci moom xam naa dañ ciy cof tuuti ndax xataay waxtu wi, ndax day ku suñ borom dimbali fan wi guddut waaye jëf ji rëy na. Sëñ Abdou Khadir da ko daan wax, daf daan wax ni cay njañ ni jëf ji rëye ak ni tur wi siiwee ak ni fan wi gàtt. naw gi ko njabootu Sëñ Tuubaa gi naw ci jëf, naw giñ ko naw ci jikko, loolu tax na dana xat lool ci liñ ci bëgg a waxtaane mu xaj ci temps bi. waaye dañuy wax rekk ni doomi Seexul Xadima bokk na ci ñi mag ci ak njabootam, jëkk koo wuutu itam gannaawam, liggéey bu am solo boo xamante ni taarixul islaam du ko fàtte mukk, ndax daa bokk ci ñi jëkk a feeñ
fekk sëriñ bi di am jot mu ànd ak sëriñ bi ci lu bari ndax day wax ni kër gi day lépp lu fi waay liggéey ba seex ba nga koy liggéey maag yow a ko ànd ma ëppalee la nag njureel gi nee na lu fi waay liggéey ba seex rek ba nga koy liggéey maag yow a ko ànd ma ëppalee la njureel gi daal ni nañ dem ca curi ba mooy fañ daan yeew fas ya fas wu fa waay indi naa fas yu ko gën nañ dem ca néeg ya néeg bu ko waay takkal naa ko néeg yu ko gën nañ dem ca sàq ya sàq yu ko waay sembal naa ko sàq yu ko ëpp nañ dem ca kaamil ya kaamil bu ko waay bindal naa ko kaamil yu ko ëpp ni bindal naa ko ñeent fukki kaamil ak ñaar yoo xamante ni menn moom képp ko bind te bokkul kaamilu bokkaate yi nga xam ne sëñ bi dañ ko daan sase kon dafa teel a feeñ teel a jaxasoog sëriñ bi diggante bi mu ànd ak sëriñ bi muy bi mu feeñee rek ci 1888 la gane àdduna waaye mu ñëw jamono ci ay xat-xat yu tar yoo xamante ni nii doy na kéemaan ndax kenn ku ne xam na ni diggante bi mu ganee àdduna at yu néew la ca teg waajuram mu jigéen génn àdduna waajuram mu góor bi mu waroon a wéttali ko nekk ci loxoy noonam tubaab yi jàpp te seen pexe yépp moo doon sànk mu ne ci biir jafe-jafe yooyu yi di ci dund ci diggante boobu la jàng alxuraan ci diggante boobu yi la jàng xam-xam ne ci tumuranki googu yi ba sëriñ bi dellu si kon da ngay gis ni ku teel a dund tumuranke la maam Cerno fanaan na leen cim sàq tëdd ca bunt ba nga xam ne am sàq la wànq dugal leen ci biir ñu tëdd ca mu tëdd ci bunt bi di leen feggali rek te yooyu yëpp ay coow la woon ak ay jafe-jafe yoo xam ne mi ngi ko doon gàllankoor yëf yi neexut woon léegi la neex léegi la barke bi bari léegi la nooflaay bi bari léegi la ñuy nattale naan yëf yi ngóor la wala du ngóor waaye ak tumuranke ak ku metti rek ko lal lu jafe diggante boobu yi ci la newoon di ci dund ba bi sëriñ bi ñibbisee ci 1902 la tàmbali taxoo ak moom 1902 bi sëñ bi ñibbisee ay weer la ci def ndax 11 novembre 1902 la sëñ bi ñibbisi 1903 6 mois la ci am ñu yóbbu ko gànnaar daf ko yóbbaale bi muy dem saxfurla bi mu demee ba àgg lañ leen yóbbu ñu nekk fa gañ fa nekk ñu woon rek ni nooy doomi sëñ bi ña fa doon wut yàlla nañ fa nekke woon noonu la fa nekke woon dañ doon tarbiya dañ doon moritu moo tax sëñ Moussa Ka di wax ni Bamba nga leen tarbiya fii sarsaara ak i jarraariya ni waalan saara tarbiya wu lañ doon def wut ngërëmal yàlla ni ko ñépp doon wute te booba gànnaar neexul parce que booba gànnaar xiif baa nga fa rafle waa nga fa mar waa nga fa tàngoor waa nga fa godd yu bari muy yooye ñoo nga fa jafe-jafe yooyu yépp nga fa woon waaye teewut ñoom ñu nekk fa ak sëriñ bi ca biir nekkin yooyee la lay xamal ne gànnaar metti woon na mooy sëñ Tuubaa ma leen fa jaboote woon ne fa am na fa jamono yoo xamante ne ni benn saaku pepp bu njaxnaat moo fa nekk boo xam ne sëñ bi bu xëyee ba digg bëccëg dana ci ngëb kenn ku nekk mu jox la ngëbu pepp ak duñu xorom mooy sa rabetaay ma ba ëllëgati ca waxtu woowa nga cay door a jotaat kon ak tumuranke nga fa woon ndox it taxul woon mu yomb fa am na góor gu ñuy wax sëñ Ibrahima Samb bi mu demee gànnaar fekk sëñ Tuubaa bi mu jël siwaatee daa wax ak njabootam ni leen doom ju fi juddooti bala ñu ko mayeti ndox nañ xaar ba weer wa delsi ci déwén ndax li fekk sëñ Bamba nga gànnaar ñu di ko fekki te gànnaar góor gu ma ñemewut aw mar doo fa dem kon gànnaar amoon na coono ci wàllu nekkin am na fa itam benn bis boo xamante ni sëñ bi woon na ci kàngam yi ànd ak moom kilifa la
fi mu toll nii fa tabaarakallaa borom mbooloo la waaye sëñ bi woo na ko fa wax ko ni ko loo bëgg ma defal la ko waxal loo bëgg ma defal la ko mu ni ko Mbàkke xanaa ñibbi Sénégal rek ndax metti gu gànnaar metti am na fa geneen kilifa ga it koo xamante ni nii daa dajale ay moromam ni leen tey ku fexe ba ma regg danaa faj sa aajo ku fexe ba ma regg tey danaa faj sa aajo kon xiifa nga fa woon ganeen kilifa gum fa nekkal ni ko tey moom regg jafewu fi faj aajo jógewu fi regg fi jafe faj aajo moom jafewu fi regg fi jafe nga gis ni lañ doon am baatin teew natt yu leen suñu borom doon teg ñu ngi koy tegoo sëñ Moussa foofa fa la newoon mook Cheikh Mouhamad al Fadel ak sëñ Omar sëñ Massamba ak ñu bari ci mag ñi ndax dañ faa fekki woon sëriñ bi nekk fa ak moom sëriñ bi di leen tarbiya gu wér sëñ Moussa itam suñu borom def mu am ak cofeel ci sëñ bi nangootu la tàggoo ak moom ndax wax nañu yoonam bu njëkk gànnaar dañ leen indi woon bëgg ñu siyaar si delluwaat bañ tolloo ci dem moom mu nëbbutu ca biir gàdd ga xamuñu fan la fa nekk ba ka leen fa indi woon tàggoo ba dem mu door a génnaat laaj na ko wër gisu ko mu dem bàyyi ko fa ba mu génnaatee sëñ bi laaj ko ni ko danga demute mu ni ko déedéet mu ni ko lu tax mu ni ko dama am ñeewanti yow lu mënatuma tàggoog yow sëñ bi ni am na yaakaar lool ci moom ndax metti waayu gànnaar goog yi yëgu ko waaye xol bi lépp mu ngi aju ci waajuram woow yi nga mooy Cheikhul Khadim noonu la nekkee gànnaar ak mettiwaay ba am na bis boo xam ne sax sëñ bi daa dajale doom yi kilifa yi fa nekk yépp ni leen léegi dama bëgg waajal leen ngeen dellu Sénégal néeg ma fa ba ma ñëw ndax fii tumuranke week mar bi metti na am na ci ñoo xam ne dañ doon tëgg di fecc ndax mbégte miñ am ci dellu gi leen sëñ bi wax sëñ Madiba Sylla mii bokkoon na ca ñooña sëñ Madiba nee na man maa yabal sëñ Moussa ci sëñ Tuubaa ni ko dama bëgg mu may ma des fi ndax man daal ñeewante naa ko fee bàyyi di dem ba sëñ Moussa demee wax ko sëñ Tuubaa sëñ bi den ko ku la wax loolu Amady la wax loolu mu ni ko waaw mu ni ko Amady am naa ci moom yaakaar ndax booba metti na metti waaye koo xamante ni ku ko nangoo dékku sëñ bi dana xam ne yow mii am nga pas-pas ku ko dékkuwut it du xam ni du jàppe ne ak ñàkk jom la dafay jàpp ni rek yëf yi moo teeng ci jamono yooyu gànnaar googee jàng na fa lu bari ci xeeti xam-xam mook Cheikh Mouhamad al Fadel kàngami naar yi nga xamante ni ñooy siyaari sëñ bi te géeju ci xam-xam ñoo leen di tëralal di leen jàngal waaye sëriñ bi itam wàll ci wetu boppam am ca lu mu tëyal boppam loo xamante ni nii diggam ak ñoom la ndax wax nañ ñi ci gànnaar am na bis boo xamante ni sëñ bi wërlu na ay téere yu jafe woon ci biir gànnaar ba bari le ko bi téere yi ñëwee ci xayma la leen dugal tëj leen fa mook sëñ Fallu ni leen li ma bëgg ci téere yi mooy la tàmbale ca xëtu ndi joro ba ca xët wa ca càmmoñ araf bu ci nekk na ci seen bët bi tege gaaw gee mokkal ko warloo moo tax seen dimension xam-xam mënee su ko natt lu kawe la ndax loolu yombul ci am njàng loolu xaas la yow da ngay liir di dem rek léegi mokkal geeg bañ koy fàtte moom sëñ bi moo ko warloo waaye dañ caa boole woon nag di liggéey am na bis itam Cheikh Mouhamadul Moustapha di laaj sëñ Ndindi naa ko Madiba mu ni ko Mbàkke mu ni ko xanaa ñee nga man sëñ Madiba ni ko ah waaw ñee naa la de sëñ Modou ni ko xanaa li ma tudd Mouhamadul Moustapha moo tax nga ñee ma sëñ Madiba ni ko déedéet ndax man mii Mouhamadou laa tudd loolu taxul ma ñee la li ma leen ñee kay mooy am na benn bis boo xam ne sëñ bi da leen a woo doomam yooyu ñaari doomam yooyu yabal leen ci ab tokkoor ni leen damay bañ ngeen ñëw fii ci Mauritanie ba ñibbiwaat yam ak ña ngeen bàyyi woon ci Sénégal damaa bëgg ngeen xëy ci tokkoor boobu di ci liggéey benn bis bu ngeen ci xëy defal naa leen ko ayu bis nga xam ne benn bis bu ñu fa xëy mook ab semaine moo yem ci ñoom mu ni ko loola dalaa leen ñëwee loola xaas la joo xamante ne ni sëriñ bi
moo ko jagle bi sëñ bi ñëw Ceyeen Jolof da leen a indaale ñu ñëw Ceyeen Jolof foofa dañ doon laxasaayu takk der sëñ Moussa wax nañ ni bu booba boo ñëwoon ci daara ji doo ko xàmmee doo xàmmee ni kii mooy doomi sëñ ndax day tax laxasaayu foofu la tudde njañ ndax bopp bi mu sëqal ak laxasaay gi muy takk ndax bëgg niru taalibe yi moo tax ñu naa ko njañ lu sëqali turu njañ foofu la ko jële loolu dana wóote bu baax a baax ak li xew léegi gone yi moom muritootuñ kenn seen bopp lañ ne ci la ñuy xëy ci la ñuy gont moom nag barke ba mu am da koo jënd bu ko Sëñ Tuubaa jurut woon it dana seex ni mag ñëpp seex ndax daa liggéey ni ñëpp liggéey ci Ceyeen Jolof jooju yi sëñ bi daana leen takkloo ay néeg sëñ bi daana leen gorloo ji gayet sëñ bi daana leen taxanloo ji ay sayi mat daana leen binduloo ay kaamil nee na ci Ceyeen Jolof sëñ bi binduloo na leen fa kaamil yoo xamante ni nii ab lim lay doon de lu mat weer ñu tëju ci ab néeg di bind te nee na néeg bi diirub liñ fi nekk la leen di génn biir néeg bi mooy seenu njàpp toj ñu génn yeesalaat te nee na dara lu ñuy lekk nag du leen fi fekk doñ ji daakaande daal la leen sëñ bi jox moom la ñuy mëcc waaye amaatul la neen lu fay dugg ci xeeti lekk yoo xam ne danañ ko jëfandikoo loola def nañ ca ab diir yoo xam ne jaar nañ fi ak sëñ moo tax sëñ bi ni bi xaddiril kaddi taksibul maali fa man talaba al ula zahara layali kemtalaayal sab coono bi nga sonn noonu la say martaba ci suñu borom di dolli ko foofu ci Ceyeen Jolof Sëñ Tuubaa woon na ko fa bis wax ko ni ko Muhammadul Mustafa mu ni ko Mbàkke mu ni ko li fi ne moom nga ko ñetti yoon li fi nekk moom nga ko ñetti yoon mu ni ko bu njëkk bi sa waajur wu jigéen wa moo ko fi liggéey liggéeyum ndey lu am solo la ci doom njëkk li sa waajur wu jigéen wa moo ko fi liggéey bi ci des yaa ko fi wut ni ko ñëpp di wut bi ci des coobare ba suñu borom la kenn mënu ci dara waajur wu jigéen wa daa am taxawaay bu rafet bu am solo boo xamante ne nii warees na koy waxtaani waxtu wu ci ne ndax jigéen ñi jël ci référence ndax ku ne xam na ni waajur wu jigéen wa du mag ci fanweeri at ak juróom la génn àdduna bi muy dem ñaari doom la fi bàyyi sëñ Moussa la fi bàyyi muy ab sëppent sëñ Baara di namp féragu mu dem barsax te dem nga dara warulu ko lu dul jaayante gum jaayante ak Seexul Xaddim ndax sëñ Tuubaa leen dajale wax leen ni leen ni suñu borom xamal na ni ma diir bi ma waroon sax ci àdduna jeex na maa war a dellu ku ma mën a demal ci yéen nag ma des fi àggale liggéey bi ku ma mën a demal ci yéen ma des fi àggale liggéey bi soxna Aminta Lo ni ko walanteeru naa ko su fekkee suñu borom séexluwul sama roogi loolu ab liggéey la bu rëy jigéen ñu bari jàpp nañ ñoo war a mujj gannaaw seen borom kër yi loolu moom ñu bare bari moom lañ gëm te la koy xamal daa am benn waay boo xam da doon waxtaan ak soxnaam di ko wan naa ko ni ma la bëggee lu mu wax rek soxna si gën a dëggal mu naa ko man daal fi mu doon nii amaliwuma la ak kenn soxna si di gën di bëgg mu naa ko fi mu doon nii daal keneen sax daal ko duma ko wut yow képp doy nga ma soxna si waaw mu ni ko ba tax na nag soxna ni ko mu ni ko yàlla xam na li may ñaan suñu borom mooy donte ñaari fan la nga jiitu ma fi ndax duma la fi bàyyi keneen di la jël mu ni ko yàlla tere nga xam ni kon soxna si bëgg gi mu doon wax bëgg na waa ji du dëgg intérim rek kii nag moom attan na dem barsàq wóote li xew lépp kon njariñal boppam tax ko woon a dem kon ñiy wax naan njariñ loo fekke loolu weddi na ko moo tax soxna Faat Ja da daan wax ni suñ ne baabul muridina danaan soxna Aminta Lo la war a doon ndax su nangul woon a dem sëñ bee dem te bu sëñ bi demoon yoon wi du agsi fii kon taxaw na taxawaay bu am solo boo xamante ni nii jigéen ñi war nañ cee bàyyi xel waajur wu jigéen wa keroog bi muy ñëw ci kër Seexul Xaddim alali farataam ak takkaayam lam indaale da koo jël jox ko Sëñ Tuubaa addiya ni ko takkaay tëdd lay tekki si te man tëdd siwuma dama liggéey si
léeg-léeg nga gis jigéen ji xuloo ci takkaay ba mu nar a yàq ab sëyam te boo ko joxee ca biir bibliothèque ba la koy denc waaye takkuñu ko moom mu joxe takkaayam addiya di liggéey si loolu lépp ngërëm la doon wut àggoon na ci du romb sëñ bi mukk soli ay dàllam saa yu jubee sëñ bi day summi dàllam ba weesu ko door koo teg su ko sëñ bi rombee lu ko sëñ bi bett day àgg suuf ba sëñ bi jàll mu door a jóg loolu tey boo ko doon def ñun la ak njaam la moo tax barke des koy jënd moo tax sëñ bi waxoon ko ni ko lu jëkk li sa waajur wu jigéen moo la ko liggéeyal muy liggéeyub ndey la lu am solo la ndax sëñ Tuubaa daa wax ni li fi ne liggéeyub ndey mayewu ko waaye duñ ko jox ku ndeyam liggéeyu am ko wax sëñ Baara ni ko liggéeyub ndey ak ñaanug wàlli yu lu ci gën sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéeyut du taseeg wàlli yu ba mu di ko ñaanal seeblaat ni ñaar ñu séq lenn te lu ca sikk ñu jiñ ko ka ca des kañ koy jiñ war naa góorgóorlu doom lu ca sikk ñu ni liggéeyub ndey ma kenn du tudd baay ba moo tax ndey yi war a góorgóorlu sëñ Basiiru ni portaatum soxna poñox tiitum doom saa yoo fortaatoo soxna danga ci jur loo bëggul moo tax sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi daa dénk maam Cerno ni ko sama njaboot gi buñ fortaatu ay tool buñ fortaatu xam-xam buñ fortaatu soxna maam Cerno ni ko danga ma koy tekkil mu ni ko buñ fortaatu ay tool sëñ Tuubaa ni ko mooy bay ci suuf su sàppi loo jàmbare doo bari ay jàpp mu ni ko fortaatu xam-xam mu ni ko mooy jàng ci ko amut xam-xam loo bari téere yoo jeexal ñu am xam-xam dañ xam ni xamoo dara mu ni ko fortaatu soxna mu ni ko ku fortaatu soxna boo doon wàlli it am saarit ngay jur loola nit ñi war cee bàyyi xel bu baax a baax fi mu toll nii kër kilifa goo fi dugg bu amee juróomi doom jàpp juróom benn dana ci am koo xamante ne nii bëggul mukk mu fekk ko ci jataay ñu ni kii yaa ko jur te dara melokaan wa rek ko wen am na ñoo xam seen jikko daa weddi seenub judd te dara warulu ko lu dul lool rek ndax doom fu mu rëqi ndey ja xam na kon looloo taxoon sëñ bi ni ko bu njëkk bi sa waajur wu jigéen moo la ko fàggul bi ci des yaa ko fi wut ni ko ñëpp doon wute mooy daa jébbulu ci sëñ Tuubaa def ko muy sëriñam wetu bàyyi ga ñoru ko sëñ Fall lu firndeel na ko ci ay way ni jaay nañ suñu ngureel jënde ko ak taalib ginnaaw bu leen ko sëñ bi nangulee defaat nañ ko addee danañ dégg ci ay kasitam sax mu naan du ma doom ju bëgg a doon baay ba du ma taalibe bu bëggu ceex taalibe sëñ Tuubaa rek foofa lañ nekkoon loola doon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax bi ci des muy coobari suñu borom mooy mag gi suñu borom def ni moo mag ci njabootu sëñ Tuubaa gi ba pare jëkk koo wóotu gannaaw loolu coobari suñu borom la noonu la nekke woon Ceyeen Jolof ba bi sëñ bi ñëw njaari nit ñoo ànd waxtu wu ci ne muy toggoo ay coono dox digg ak sëñ bi ak njaboot gi dox digg ak sëñ bi ak magi taalibe yi li sëñ bi waroon a lijjanti ci wàllu àdduna mu tegoo ko ndax sëñ bi am na yoo xamante ne nii amul woon jot ga moo ko ci féete woon waaye sëñ bi wóolu woon ko nag doon ko dénk boppam ndax am na loo xam ne nit mënulu ko boppam muy taxawu sa gannaaw sëñ Tuubaa xamoon na ni loxoy tubaab yi mu nekk tubaab yi di ko sàmm mel ni ku yor sa jur lañ bëggoon rek mooy bu génnee àdduna fu la neex lañ koy def loolu lañ bëggoon sëñ Tuubaa itam xam na ni tubaab yi loolu lañ bëgg moo taxoon mu dénk boppam Cheikh Mouhamadou Moustapha ni ko ba ma fi jógee naa dem Touba te bu xat damm loola doon ab dénkaan boo xam ne sëñ Modou jàpp na ko téye ko sëñ bi ni ko sama naal wa ca Touba muy jumaa ji sama loxo damm na ci sa loxo damm sëñ bi ni ko sama njaboot gi dénk naa la na nga leen taxaw sama kër yi na nga ko saytu sama gannaaw buñ ko sàqi mu def bunt yu bari fu neex waay jaar loola lépp benn bu ci ne doy na sëkk projet ci borom ñeen fukki at
mu taxawu loola bi mu àndeek sëñ bi di ñëw njaareem am na benn bis tubaab lañ ko doon wax rek mooy sëñ bi dañoo bëgg bu bis bu génnee àdduna nga jox na ko fu nu neex ñu rob ko fa bi mu del siwaatee sëñ Tuubaa laaj ko ni ko luñ la doon doyee sëñ Moodu mënu ko wax li tubaab yi wax waaye sëñ bi dara ump ko sëñ Tuubaa mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu bis baa Tuubaa la bu bis baa Tuubaa la su ngeen lijjantee ba dem ma Tuubaa dana mel ni demaluma leen woon fenn loola di ab liggéey bu mu ko dénk ci waajaay wi mu ko doon waajal nañ am na bis boo xamante ni daf koo woolu bi sëñ Moussa ñëwee bay dugg ci biir néeg bi sëñ bi ni ko jottali ma satla googu ci buntu néeg bi te satla gi boobu moo des bunt bi te bu yëkkatee satla gi bunt bi day ubbe te kon day lëndëm mu yëkkati satla gi bunt bi topp ko mu tegaat ko fa dem wuti lu mu ko dësee door a jël satla gi sëñ bi laaj ko ni ko li tax noo def ba bi nga jëlee satla gi ubbeer bi topp la mu ni ko dama ko jël mu topp ma tegaat ko fa dem wuti lu ma ko téyee door a jël satla gi sëñ Tuubaa ni ko xakasa Modou Moussa lépp looy jëlee ci barab negal ba am lu ko mën a wóotu door ko faa jële kon xam na ni am na lu mu ko doon bàyyi loo xel sëñ Modou itam dellu nettaliwaat ni toog na ma ak sëñ Tuubaa ñun ñaar képp yàlla di sunu ñetteel nee na sëñ Tuubaa ni moom Mouhamadou Moussa ma ni ko Mbàkke mun ma sama kaaba ga ca Tuubaa sama loxo damm na ci sa loxo damm ni ko Mouhamadou Moussa ma ni ko Mbàkke mu ne ko lépp loo xalaat ci luy tax jumaa ji am nga ci ndigal nee na keroog la ma sëñ Tuubaa wax ni ma defal naa la sam xel muy sa ndigal lépp lu mu xalaata ci ndigalu sëñ Tuubaa la te nee na aw bayit la ca tag ni ko ida ay xasat ko xurubul ayda fa nabbih la amiran suma nam aw bayit la woo xamante ni nii benn buur moo ko daan kañe benn soldaaram ab général bu ñuy wax amir daf doon jàmbaar ba nga xamante ni nii buur bi da koo naw ba ni boo tëddee guddi say noonu yee la nee na neel pëkk amir ba mu dégg buru bi nga dem tëdd te xam ni la ca war amir dana ko def nee na sëñ Tuubaa teg ma loxoom ni ma yowee sama amir kon responsabilité bu mag la sëñ Moussa gàccoo woon sëñ bi yan ko mu ànd ak loola di ca dox tubaab yi itam ŋànk liñ ŋànk ndax tubaab yi bi ñuy jële sëñ bi Ceen Jolof di ko indi am na rapport buñ ci bind dañoo wax ni sëñ bi gis nañ ni mi ngi jëm ak mag yaram waa ngi commencé ras te mel na ni gis bi taxatu koo neex te sawarul te ay bokkam saa yu ñu daan agsi fii ñaari dañ génn àdduna ñoom xam nañu mënuñu koo génn àdduna moom waaye xam nañ ni jëmmi nit la yor moom du dund di continuer bis dana ñëw bis boobu yi la tubaab bi doon xaar bis boobu yi nga xamante ni suñu borom dikk naa ko dogalam nga xam ni sëñ Tuubaa am na ko fanweeri at ak ñett ci loxoy tubaab yi fu mu yendu tubaab yaa ko fu bay sëñ bi fukki at ak juróom yi mu def njaarim du coobareem sëñ bi bëgg-bëggam moo doon dëkk Tuubaa te dootu fi jóg fii la bëggoon a dëkk faneen foo ko dégg mu yendu fa mbaa mu fanaan fa du coobareem dogal suñu borom ma mu dogal waaye sëñ bi moom bëgg-bëggam moo doon dëkk Tuubaa te du fi jóg waj'al ilaahi maskani Tuubaa abad misla smiha bi jaahi xayri man abad fii la bëggoon a dëkk waaye suñu borom natt ko waaye mu xam ne dellu si ga nag faw dañ koy sabablu nit a koy def mooy tax mu mën fee dellu si moo tax mu dénkaane woon gannaawam ak dellu seem Tuubaa yasir ruju'i li Tuubaa ya suñu borom yal na nga jàppandil sama dellu Tuubaa fanweeri at ak ñett yooyu yi mu am fukki at ak juróom yi nga xam ne am na ko njariñ waxtu wu ci ne bokk yi danañ def pexe pour bëgg mu ñëw Tuubaa waaye mëntu sotti tubaab bi day lang ñaanal nañ ko fi autorisation pour mu ñëw Tuubaa visiter ko donc dellu si waat tubaab yi lang bind nañ ci ay lettre ba tey demandé rek ndax namm gu sëñ bi namm dëkk bi sëñ bi am na fanweeri at ak ñett yoo xam ne tànkam teguwut Tuubaa 1895 ba 1927 sëñ bi tànkam teguwut ci dëkk bi moo tax ñu naan sëñ Tuubaa fondement jumaa ji nañu wala ñu gëstuwaat fi ñu ko teg wérul sëñ Tuubaa fondement woo sëñ bi am na fanweeri at ak ñett ñëwu fi xanaa bu ko fondement kon ci baatin la du nu bët di gis ak bëgg ma woon nag goo xam ne te ni moom kenn nattabliwu ku muy waxal rek waxal na ci ak yow ku muy jox ndigal jox na la ci ndigal loolu tax sëñ Moussa tegoon ci bakkanam bi nga xamante ne ni suñ borom dikk na akub dogalam booba la dikk gi di door a mën a am
te loola dafa fekk sëñ Moussa ci tournée daa fekk sëñ Moussa Touba Kayal la ko fekk fan ak juróom-ñaar ci weeru Tamxarit fekk lu ko jiitu ñëw na njaareem seet sëñ bi wax ko ne ko bu Tamxarit bi teroo foo ne na nga ñëw seet si foofii mu newoon ci biir njaareem am na benn bi sëñ ma paate mbay di doxante ci kees yi ba séen ko jàdd nuyu ko waxtaan ak moom naa ko kañ nga fi ñëw sëñ moo di ni ko xaw naa fi ami fan de dama siiwut rek waaye maa ngi fi ni ko siiw sax de ab coono la waaye ñàkk siiw de moom xéewal la keroog la ko wax ni ko ma paate mu ni ko Mbàkke mu ni ko man de jaaxle na mu ni ko Mbàkke yow loola war a jaaxal mu ni ko am na luy wax ak man de te lépp lu ma mës a wax dëgg la te nee na bu ma amee ñeent fukki at dituma am kilifa te seen waajaa ngi fi loolu de jaaxal na sëñ paate ni ko loolu day nag jaaxlu sëñ moo di ni ko damaa bëgg a dem wetti tindoot yi waaye xëy na fan yi bu jàllee danaa fa ñëw ni ko saa yoo ñëwee tindoot yi danaa la may pepp fa la jóge dem Touba Kayel muy Touba Kayel gi dimanche boobu yi di fukki fan ak juróom-ñett muy fukk ak juróom-ñaar yi di dimanche ci Tamxarit suba ak dimanche ci yéen bi muy toog di waxtaan ak mag ñi nga xam ni fa la ñuy xel leen ndékki li fa la toog di waxtaan ak ñoom ba mu yàgg mu ni tekk waxatul ak kenn dara ab diir mu daal di jóg jéggat piliyaan bi jaar ci buntu sarale ba dem ba ca tokkoor ba mu taxaw fa sëñ Mor Jàndam muy waajuru maam soxna loo jóg mi jur sëñ Mbàkke Muhammad moo jóg topp ci ba fekk ko fa mu taxaw ca tokkoor bi sëñ Modou ni ko Mor mu ni ko Mbàkke mu ni ko damaa jaaxle mu ni ko loola jaaxal mu ni ko foofu yi ma newoon ci néeg bi di wax ak yéen am na ci ku wax ak man te du fen lépp lu ma mës a wax dëgg la nee na su ma amee ñeent fukki at dootuma am kilifa te sëñ baa ngi fi loolu da jaaxal na ma te fii ma taxaw di wax ak yow maa ngi sama ñeent fukki at yu tegal ay bés sëñ Mor ni ko loolu de doy na kii man mu ni tekk mu yàgg mu ni ko baax na nan dem biñ ñëwee toogaat tuuti sëñ Modou daa yeewi mag ñi ni leen na ngeen sax ci jaamu yàlla te moytandiku lépp lu ñu leen di tere te sax ci li ñu leen di digal ni leen damaa jëm wetu Tuubaa waaye danaa fi ñëwaat balaa yàgg keroog la fa déparé ci dimanche jooju yi ñëw Touba boobu mi ngi dëkkee ci sura fii njabootu sëñ Maxtaar Bintaloo gi dëkk foofu la këram newoon jaar ci biir kër ga génnaat dem Tindodi jóge Tindodi jaar Nayde jóge fa jaar Kellal laaj Ahmadu ma xuré ji ñu ni ko daa dem tool ñu ni ko ndax ñu wooyi ko mu ni du ko jar bindub leetar bàyyi fa jullee fa tisbaar continue jëm Daaru Naaxee jaar na Daarul Muxti fa la dajeek sëñ Ablaye Jóob lew na mu doon fa dox yitte mu ni ko dama bëgg nga ñëw bijjanti ma dem weti Ñaaxeen sëñ Ablaye Jóob ànd ak moom bi muy dem Ñaaxeen nee na la waxoon ak moom ca Touba Kayel waxaat na ak moom ci oto bi ni ko wàññikul wuti njaareem ci guddik dimanche bi sëñ Mat Sil la ni ko léegi tool àllarba bi de woote woon naa ko xanaa danga koy xaar mu ni ko ndax lan mu ni ko ginnaaw nit ñi dégg nañ la fi de bu ñu fi dajee tool bi dana gaaw a àgg mu ni ko kon da ngeen koy woote ci altine ji waaye fi mu toll nii damaa ne ci kaw yoon ñu woote ko ci altine ji ba tool ba pare ñu ñëw ni ko tool bi pare na mu ni nañ daje ca garab gu yaatu foofa ca tool ya ma ñëw fa ba mu fa ñëwee sant leen yeewi leen dellusiwaat ci kër gi bi mu dellusiwaatee ci kër gi bi muy ñëwee dañu ko mbooleem mbooloo mi bu ma kenn fekk ci kees bi na ñëpp dem ca pénc ma lu waay man ci jàng alxuraan ak jàng xasida ak salaatu ala nabi na ci nekk dugg néegam sëñ Mat Si la nee na lëndëm gi tàbbi si ma yónnee fatafoor mu ni ma du ko jar ma ni ko ma ñoddi bunt bi ne mun ma du ko jar nee na xam na maa am jaaxle ndax kilifa gu dugg cim néeg nanguwut ñu taal làmp nanguwut ñu tëj bunt bi nee ma boof ci wetu bunt bi mu àjji der bi teg ci digg róom bi kàbbar commencé julli nee di julli ba julli la ko soob toog ci kaw der bi di jàng alxuraan nee ba fajar jot noonu la fanaan nee bi ma xëyee ma dem soññi jigéen ñi pour ñu indi ndekki li balaa teel nee maraam ba tolloog sëñ Ablaye Jóob ni ko sëñ bi ginnaaw coono yi bari na te réew mi xamaguñ ni mi ngi fii te mu fee toog noppalu ba ci kanam
nee ndekati dégg na ko mu ni gees ñëw lu mu wax nee sëñ Ablaye Diop nettali ko mu ni ko neel Ousseynou neel Aliou na indi oto bi damaa ne ci kaw yoon teñ defar bagage yi te ndekki liñ jox ko mbooloo mi keroog la fa takke ñëw gaawaan foofu ci maam Cheikh Anta tasente commanda bi ñëw fa seet si ko booba commanda bi ak Cheikh Anta ñu ngi ci kaw étage bi kër ga étage la woon boo fa demee fi mu doon étage ba daa daanu terrasse ba rek moo fa des mais ci kaw lañ ne woon bi commanda bi wàcc la tase sëñ Moussa dugg si mu nuyoog Cheikh Anta gunge commanda bi mu dugg ci otoom mu del si nuyoog sëñ Moussa ni ko nag sama ngan nga ma doon dikk mu mel ne lu jafe tey jii la ko suñu borom dogal sëñ Moussa ni ko damaa ne ci kawu yoon damaa jëm njaareem ci ku baax nee keroog Cheikh Anta nee na ko sax mbaa dangaa jàpp ni damaa amutub añ ne sëñ Moussa ree ko ni ko yow kay ku la gis xam ne am nga añ nee Cheikh Anta jox ko fa saakub cere akub baa ni ko kon teraa nga jàngoo ginnaaw boo fi yendoon danaa la toggal añ te da ngay dem saakub cere la ko jox akub baa saakub cere ba sëñ Mat Lamine Touré mi yoroon soxna su gaawaan moom la ko sëñ Moussa may sëñ Modou continuer ñëw njaareem ci talaata diggante tisbaar ak takkusaan la ñëw njaareem booba tisbaar weesu na te takkusaan jotagul bi mu ñëwee nag sëñ Mat Lamine Diop fekk na ko ci këram goog yi mu dal ci wetu gànnaaruk sëñ bi wax ko ni ko sëriñ bi day mat naa nemmiku ndax lim def fan yi gëñ na koo def mooy gaaw ba léegi dimanche ba léegi kenn dégg ko mu yëngu te gëñ na koo def mu ni waaw baax na sëñ Matar si la ñëwaat fa wax ko ni ko sëñ bi mat naa nemmiku ndax lim def fan yi gëñ na koo def fekk sëñ bi ba mu julli jeegee ca dimanche ca samedi ja génnaatul ba mu jullee gee ba pare sëñ Matar si la moo ko daan taalal làmp bi bu guddee sëñ Matar ñëw na di taal làmp bi sëñ bi ne ko mëtu ko demal ban soxla ko sëñ Matar dem ba mu demee taalu làmp bi ca suba sa mu xëy si këlaa yoon ci kees yi déggu dara lu yëngu mu dem ca ngoon itam ngoonu dimanche bi mu ñëw bëgg a taal làmp bi déggu dara lu yëngu mu dem altine bi mu ñëwee nag këlaa yoon déggu lu yëngu am xelam ñaaw na waaye gis na ni sëñ bi néeg bi mu newoon jóge na ci jàll ci beneen néeg taw bu xaw a yem ñu gis dallu sëñ bi dox ci kaw bàq bi jàll ci beneen néeg ba ca des moom itam yërndu na ko boo demee ci li sëñ Moussa bind ci demuk sëñ bi ma ngi koy nettali action boobu sëñ Matar si la def muy yërndu gi mu yërndu doon yërndu sëñ bi sëñ Matar ma ngi koy wax sax ni tiit na suñu borom mbugal ko ci loolee mu def ndax moom moo taxoon mu am ci information bu leer ndax da ko yërdu ba gis ni kii tëraay bi mu tëdd nirootul ku fi nekk moo tax ba muy wax sëñ Maodo dañu ko de xam naa ci lu kenn xamul daal mat naa seet daal sëñ Modou ni leen baax na waaye mu ànd ak akuk dal jaxasoo andiwut itam benn melokaan woo xamante ni dana tax nit ñi xam ne dara xew na fa la ne di maslaak nit ñi ñuy siyaare di ca maytu ba timis jot bañ jullee timis ba pare mu yewi mag ñi door a jël tànkam nag dugg ci biir kër gi bi muy dem mi ngi ànd ak sëñ Mat Lamine Diop dagal ànd ak Cheikh Khary Dieng nijaay sëñ Bassirou ak sëñ Matar Sylla bi mu duggee ci kees gi ñu ni ko keesuk Cheikh Fatak lañ ko mujj a dégg mu yëngu mu woolu Cheikh Fatak laaj ko sëñ bi fuñ ko mujj a dégg mu yëngu ñu ubbi ba joxoñ ko fiñ ko mujj a dégg sëñ bi kenn ci ñoom mosu koo yeb mosuñu ko ñemee itam ba tax na doxin wi ñu daan dox jëm ci moom waxtu wu ci ne ci kaw ay teggin lañ ko daan teg sëñ bi kenn mosu koo yeb lii xew léegi rek la xew waaye mag ñi kenn ku ci mos a ñemee ñoo ko sëñ bi amul juróom-ñetti mètre lañ ko daan dànn wala fukki mètre waaye kenn ku mos a ñemee ñëw ba sës ci moom déedéet wattu leen sëñ bi bu leen ko gaañ mag ñi mosuñu koo ñemee sëñ Ibrahima Ngoone nettali na ko nee na dama ànd ak sëñ Moussa jëm si sëñ Touba nee biñ ñëwee maa ko ŋàbbal ay dàllam nee biñ ñëwee ba ci ak kees sëñ Moussa ni ma yemal foofu nee na fal ca kees ga laa sëgg ŋàbbal samay dàll ak dàlli sëñ Modou sëgg nee na sëñ Modou continuer dem ci sëñ bi nee na nes kii si ab bëkk nekk fekk ma fa ni ma kay wuyu nee na bi ma ñëwee sëñ Moussa ni ma ko fekk mu sëggee sikkim baa ngi mu teg ci wóom bi
sëñ bi toog nee na bi ma dikkee dama nuyu sëñ bi rek waroon nga ko ndànk delluwaat fa ma toogoon di ko xaar nee na mu wax ak sëñ bi la muy wax ak moom ba pare génnaat romb ma nee ma jóg topp ci moom ñu dox ci pénc mi ab diir nee na ma tegal koy dàllam nee na sëñ Modou romb dàll yi dem nee na ñu doxaat ba sori ma tegaat dàll yi mu rombaat ñu doxaat ab diir nee na sëñ Moussa ni ma gees ni ma Ibrahima mais ma ni ko Mbàkke mu ni ma kooku yi ñu jóge ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal kooku yi ñu jóge ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal sakkantuma nag yàlla mi ko bind sakkantuma ak yàlla mi ko bind ni ko kooku ñu jëm ku la ko gën a xam moo la ko ragal ñoom waggaroon nañ sëñ bi te liñ doon waggar sëñ bi suñu borom lañ gënoon a bàyyi xel moo tax ñi nga gis ne xam ni yoon wi la ñuy tuddoo ba pare lu leen neex def ba pare bëgg ko wekk sëñ bi xamuñu sëñ bi xamuñu yàlla seen bakkan rek lañ topp te it danañ ko réccu nag ndax sëñ bi du ko nangu ndegam doomam yi ñoo àgg foofu ci moom sàkkantuma ak ñeneen bi ñu agsee ci néeg boobu sëñ Modou Moussa daa dellu gannaaw woo sëñ Mat Lamine Diop ndi ko yow kat sëñ bi mayoon na la fu ma ne man nga ma faa fekk jëfandikoo wul njuréel ga de mënoon naa jëfandikoo njuréel ga ni ma del waaye sëñ Mat Lamine la woo ndi ko kaay yow sëñ bi mayoon nañ la fu ma ne man nga ma faa fekk mu ne ko kon doxal sëñ Mat Lamine nuyoo kenn fayu ko sëñ Mat Lamine it foofu la ab taxawaayam yem ginnaaw nuyoo na kenn fayu ko moom it daa dellu gannaaw ni sëñ Modou kaay sëñ Modou nuyoo kenn fayu ko mu puus bunt bi wis-wisal bi mu wis-wisal moo tax dégg ko xaw a gomfale ba mel ni bunt bi dañ koo tëj mais bunt bi tëjuñu ko woon da koo delloo woon rek waaye ndox si ci wis-wisal ci dénk bi moo tax mu xaw a dëgër léegi sëñ baa ngi lal ak romb jaan ci biir teg ci ak sijaade gu ndaw warale ci ay téere tëdd ci digg bi bind li mu soxla mu bind ko ci ab leetar teg ko ci kaw dënnam ndege boobu wuy ji na borom bi sëñ moo dine saraax ci biir sëñ Matar mi yoroon fatafoor bi doon leen niital biñ ne jëyi yem ci jëmmi sëñ bi ak ni mu tëdd dañoo sànni lamb ndax sëñ moo bi mu nuyoo kenn fayu ko daa teg tànkam loxoom ci tànk bi bës ko ndànk nuyoo kenn fayu ko mu nuyoo at kenn fayu ko mu xam ni kii la suñ borom diggee woon agsi na kullu nafsin zaa'iqatul mawt ci da suñ borom doon wax loola agsi na dogal ba agsi na mais mu tàmbalee ca xaru kanama di ko raay ba ci laxu tànk xam ni kii laxasaay gam tekkoon moom tekki na ko tey tokki na ko léegi moom moo ko war a takk moom moo ko war a takk moo taxoon sëñ bi man zannani xayra xaddimin Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna mu ni man de ku jot ni dara la lu dul liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na sa njort nax na la man liggéeykatu Mustafa rek la te nee na sama laxasaay gu duma ko tekki mukk li fekk suñu borom néew ma sa àjjanaa ngi ni duggal keroog boobee la door a tekki laxasaay ga moo tax sëñ Bay Jaxate wax sëñ Muusaa ni ko sasamu rëy wañ daan muuloo ko daw la yan keroog la yannu say wo mu xam ne suñu borom dikk naa ko dogal léegi nag la ca des mooy jël ay responsabilité ndax ba ku sëñ bi waajal di ko préparé bis boobee taxoon booba la ñuy xam ba xam mat na li mu doon wala matul li mu doon ndax sëñ bi nee na ko naa dem Tuubaa te bu xat damm mooy bu coow am ndax bu coow amee sëñ bi du dem am na ñu naan bu ma tubaab bi tiim la wax déedéet sëñ bi waxul bu ma tubaab bi tiim loolu amul benn njariñ bu ma tubaab bi tiim sëñ bi ak tubaab bi fanweeri at ak ñett mosuñoo tàggoo waxtu wu ci ne tubaab bi dikkal nañ ko tubaab bi daan nañ dugg ci biir kër gi heure bu leen neexee ndax dañoo bëggoon a découvrir ba xam sëñ bi ci lu mu ne lan lay def heure bu ne tubaab bi dugg nañ ko ci biir kër gi léeg-léeg sax dañ daan dugal seen xaj yi ci biir di xool ba xam kër gi lan moo ci ne ndax xeeti ngànnaay dafay ne wala dara lu ñuy ter dafay nekk wala sax dañ daan xëcc ci seen cigarette yi di ko xër buñ ko xëccee wal ko fu ne jaar na fa ak ñoom waaye bu xat damm la ko wax la lay xamal ni sëñ Moussa boroomu fit la borom jom la borom ngor la mooy xam ne ni kii résidence surveillée ci la nekk tubaab yi ñoo ko fi bàyyi ci seen coobare di ko sàmm moo tax moom lam daal di def mooy woolu sëñ Balla Coro mu ñëw mu ànd ak moom dem ci commandant cercle bu Jurbel xamal ni ko sëñ bi daa génn àdduna waaye dama koy yóbbu ci këram gii ci Touba sëñ bi da caa dem day bari nettalikat yoo xam ne dañ naan da koy yóbbu ba ngaabu mu door a dem wax ko tubaab yi man ne loolu du jom du fit sëñ Moussa ñàkkut jom ñàkkut aw fit loolu war lay niru
moom ci boppam mook sëñ Balla ñoo ànd dem ci commandant bi dañoo fekk commandant bi wàcc nekk këram lañ ko fekkuñu ko biroom ca kër ga lañ ko fekk wax ko commandant bi ànd naa ko médecin bi muy ñëw ca buntu sowu bala jaar ndax sëñ Moussa bëggut xabaar bi siiw bëggul mu tasaaroo buntu sowu bala jaar buntu sëñ Paate Amar fa la jaar sëñ Moussa wari jaar ci buntu penku ba ñu daje ci kees bi médecin bi mu indaale woon moo ko consulté ba bind ni kii génn na àdduna certificat de décès bi mu bind ci lañ commandant bi sukkandiku télégramme gouverneur général xamal ni ko si Ahmadou Bamba génn na àdduna tubaab yi seen xel xalaatut joxoñ ne ni leen sëñ baa ngi ne tëdd daa génn àdduna ñu d'accord ci ñaata at lañ am ak moom fanweeri at ak ñett bis bu set ki lu ko rey lañ doon xëy ci ca gont mënta sotti kon duñ ni leen rek ma nga ne génn àdduna ñoo parce que commandant bi da koo wax ni ko li may wax gouverneur général yaa ma koy wax pour bëgg bu ëllëgee buñ ko séenaatee muy dox ak ki tànkam mu ni leen doomam ma ko waxoon ndax fu ne jaar nañ fa ak moom parce que ci Gabon gas nañ teg ci basangu romb jaar teg ci sees invité ko ca kaw sees ba mu takku ca kaw sees ba basang ba bax dugg ca biir pax ma ñu maasale ko kooku bu doon nit a da nga naan dee na mu génnaat ñu seen ko muy julli